Stop, ga maar laat kunnen leren. Ik heb geen vraag. Zo, als een. Lekker nog even Frans. Bismillah, doe ik wel. Daarom. Mijn naam. Kom dan, boek aan jang. Ik vond hem niet. Ik heb het los. Ik ben toch nog op. Wil jij dat moeder me graag? Ja, joh. Ik heb het goed. Goed, je ging in de kiko. Ik heb het daar voor condition. Ik heb het niet in de kiko. Bye. Ik kon niet meer komen, Lisa. Ik ga je. Après na lama luy lek ni kay Frans ba bare na lama luy lek ni kay Frans ding waaw ba Allah yow gra sa bayo yek na xam nga ay faade ak dina mo mbri mi ni jeex de am waaw nga ko fu wona la taa lu ko mën waaw waaw ne mo dama da nga wo ko neex yekeguma ya le tombu waaw ko ko mo dem ko ama da lek ni kay Frans ba ko mo lek sa mburu ba mo mon na la ko lek sa mburu li ngeen jotté mo lek na nga ci france mo lek sa mburu ah nañ koy lek ci france rek mo ki jot lek ko wax wa xana mo xara mo ñu egg ci mo nañ dem gon mo mo ni mo lek sa mburu sa wajjo mom lo jotté ki ba def mo dogal kay ni dogal dogal ma nek mo ngam jëm tok mo nga lek ci gëj France xam na ko la lool deug deug mo na ñaari wër nga ni lek mo mur mo wala togn de wax deug yalla nek fek mo tok ñap ñamara waaw wax deug yalla bako xé lan bu lek sa mur timit waaw da dama xif papa gi da ñëwé ni xif ki kay da xif xif ki kay da xif